Awesome. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ak leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen. Alhamdulillah weer wi ngeen jàkkaarloo noonu tey la weer wi di nekk al badru suñu demee ba 20h30 weer wi dina mat sëkk ci ni mu war a leer ak ni mu war a rëyee waaye tamit ci lay xaajal wër gi mi wër suuf si wër gi mi wër suuf si net kon lu li ma waxoon rek mooy weer boo ci juumee moo lay wan da ngaa juum ndax weer munta nekk al badru ci guddi fukk ak juróom wala guddi fukk ak maanaam munta nekk al badru munta nekk ci guddi fukk ak ñaar munta nekk ci guddi fukk ak ñett moo tax njuum ko li moom li may wax waxtu na rek tey jii la guddi fukk ak ñeent kon lii li muy tegtal mooy benn fanu dimanche la tey la guddi fukk ak ñeent tey la fukki fan ak ñett ndax al badru munta nekk ci gisi fukk ak ñaar guddi fukk ak ñett léegi ngeen di jàkkaar lool noonu ngeen di seen noonu al badru tey la fukki fan ak ñett suba la fukk ak ñeent weer wi 21h30 ci lay mat sëkk 100% ci leeraay ak ci rëyaay ci lay xaajal wër gi mi wër suuf si bu subaa dee tàmbaliwaat di jege jant bi kon sori na jant bi ba lim ko mën sori tey la jeex tey la yem suba lay tàmbaliwaat di jege jant bi ba keroog mu koy jege 7 degré su ko xasee jege 7 degré nag mooy kenn mënutut a gis weer wi weer waa ngi noonu ngeen di seen dama amul jumtukaay waaye kon daanaa ko génne ba mu leer nañ ba jege leen ba ngeen di seen kàmb yi nekk ci weer wi ak këgëstal yi nekk ci weer wi ak xur yi waaye lii nag portable rek la moom ñu ngi noonu comme neex tey ma ngaa dem satellite nga vérifier li ma wax tey 21h30 weer wi day mat sëkk ci leeraay 100% àgg ci leeraayam ci téeméer rëy gi mu rëy tamit day tey lay mat bu ñu xaajee suuf ci digg bi tey lay wër benn xaaj bi kon tey la al badru kon muy waaye ne weer yi benn fanu dimanche la ci xam-xam te dara du ko dindi nag loolu rek lañ ci bëggoon leeral
mi ngi noonu ngeen di seen